RIP FM 88.7. xibaar yi ci RIP FM. mbokk yi nuyuwaat leen delloo rafetlu ànd beeg la 88.7 bisimila ci xibaar yi. Mame Dado Dieng. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci Ligue sénégalaise contre le cancer moom nag daal dina rek joxe coup d'envoi bi 16e édition ñeewal campagne bi nga xamante ne dañ koy amal at bu jot jëmee rek ci lu ñuy wax octobre rose lu ñu mel nag daal dinañu ko rek amaloon niki ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru septembre mu nekkoon nag ab randonnée pédestre bu daal di am doole fële ci diwaanu Ndakaaru nekkit ab buntu rek ci yeete ci solo bi nga xamante ne nii rek teel a def dépistage cancer du sein bi daal dina ko am dinañ ci ñëw ci yaatal ci yile jotaayu xibaar ginnaaw loolu mbokk yi dinañ àddu jëmale rek ci Y'en a marre ñoom nag ñu amaloon ab jury populaire seen diggante ak njiitu bokk moomeel gu Daaru Salaam di monsieur Moustapha Thiam ca nag buntu makkaanu municipalité boobee lañ ko daal di amaloon mu nekkoon nag ab ndaje bu weccoo naka noonu it ab waxtaan ci diggante maire ba naka noonu it ak askan ba ci rek développement wu dëkk boobee dinañ ko yaatal ci yile jotaayu xibaar tàggat yaram mbokk yi moo daal di fas yéene buuxal yile jotaayu xibaar lii moo gën a fës ngeen taaxeer lu ñu daal di koy faram-fàcce. Mame Dado Dieng. asalaamaaleykum lañu koy doore Pape Da Fall moo féetewoo ci xarale gi ponk bi mbokk yi daal di leen ko junjoon ci le bopp xibaar ci liy dugg nag ci weeru octobre rose nga xamante ne nii rek ñu ngi ko jagleel ak yeete wala sax jëmee ci li nga xamante ne moom mooy cancer bi jàpp ween lii nag di Ligue sénégalaise de lutte contre le cancer moom nag ñu gën koy xamee sax ci LISCA daal dina nag amal ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru septembre ab randonnée pédestre loolee nag jël gën a rek fësal ay engagement am yeesalaatit xeex bi nga xamante ne mu ngi koy amal ci jàngoro jooje nga xamante ne at mu jot day laal ay jigéen ñu ba ay junniy jigéen ci biir réewum Sénégal bi nga xamante ni rek taxawal nañu ko ab léegi ci atum 1985 LISCA nag noppiwul benn yoon rek di gën di yokk li nga xamante ne ni moom mooy ay xalaatam jëmee ci alerte waaye it gën a rek fagaru ci jàngoro jooje ñeewal nag ci ab campagne lañu koy daal di amal at bu jot ngir ñu gën ci am ay leeral dañu ci ànd ak Mame Yacine Diagne. si ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru septembre bi la ñu génn kuréelu Sénégal bi xeex wàllum cancer bu ween daal dinay joxe coup d'envoi bu soxal fukk ak juróom-benneelu édition jëmee ci campagne annuelle octobre rose kile di directrice Fatma Guenoune nekk njiituk boobu la association. di octobre rose ren nag mooy 16e campagne bi di correspondre ak suñu anniversaire u 40 ans de lutte contre le cancer dans le Sénégal donc LISCA depuis 1985 la. ci boobule doxum yeete ak mbooloo mu takku nag moo daal di booloo loolee nag bokk ci anam yi nga xamante ni day jug rek ngir fàttali bi la feebar di cancer bu ween. dox nañu ay jéego yu bari ci askan bi suñu taxawaan ci askan bi la ñuy gën a def mooy. waxtaan ak askan bi pour ñu gën a saytu seen yaram gën a waxtaan ak ñoom xam lan mooy cancer u ween naka la ñuy def ba moytu ko loolu mooy jéego yu ñuy def te dinañu doxantu ci biir Sénégal. bés boobe nag nekkoon ab buntu rek ba moom directrice Fatma Guenoune di njiitu ko boobu la association di profito mën a jaajëfal képp ku jàpp ci xeex bi la soxal cancer bu ween. tur ak seen sant ni ngeen ñëwee teew ci suñu randonnée de lancement maa ngi remercier madame Khady Diène Gaye, ministre de la Jeunesse et des Sports, remercier Dr Diagne, représentant du ministre de la Santé, de remercier Madame Marie-Khone Faye et les partenaires, parce que sans les partenaires, cette journée n'aurait pas lieu. Golfe Sud, je remercie toutes les autorités qui sont là, ministre de la Santé. moom nag muy fàttali jéego yu nga xamante ni boobu la organisation daal dina koy amal jëmee ci prise en charge yi nga xamante ni patient yoo xamante ni daal dinañu jotee ci yooyu la traitement jaaxale ko ci chimiothérapie ak radiothérapie. ak RIP FM jot leen xibaar yi ci biir Saloum ak li ko wër. ñu daal di àddu jëmale ci leneen ndax ponk bi it mbokk yi daal nañ leen ko junjoon ci la bopp xibaar dox ak sa gox di ab mouvement Y'en a marre ñoom nag ñoo amuloon ab jury populaire seen diggante ak maire bu commune bu Daaru Salaam di monsieur Moustapha Thiam loolee nag niki talaata la ñu ko amuloon fanweeri fan ci weeru septembre atum 2025 ca buntu makkaanu mbokk moomeel googee ci daje moomee nag daal di nañ fa rek
amal ak weccoo ci ñi nga xamante ne nii ak waxtaan ci diggante maire bi ak askan bi jëmee rek ci ay laaj ak i tontu ngir rek leeral wàllu développement ba ca commune boobee di Darou Salaam jëf joojee nag nekkoon na ab bunt bu daal di am solo ngir maire bi rek mu daal di communiquer waaye it leeral yenn mbir yoo xamante ne nii daal dina ko fa amal maanaam ay réalisation foofee ca commune bu Darou Salaam mu nekk nag rencontre boo xamante ne nii amaloon nañu ko ci teewaayu acteurs yi mu daal di soxaloon yëpp waaye it ab mobilisation bu am solo la woon daal ci biir département bu Nioro leeral li ñuy ànd ci ak soxna Khadija. commune bu Darou Salaam ñoom nag lañ doon dalal ci jury populaire bi nga xamante ni waa mouvement Y'en a marre ñoo koy amal ci commune yi mu nekk xalaat bi nga xamante ni dafay may buntu kii di jiital bokk moomeel ba mu daal di waxtaan ak askanam indi ay leeral ci réalisation yi nga xamante ni jot na koo def ca commune ba bu ñu sukkandikoo ci monsieur Issaka nekk coordinateur mouvement bi. ñu ngi woon fii ci Darou Salaam kuréel bi nga xam ne tey mooy Y'en a marre bokk société civile ngir daje yi nga xam ne dañ ko doon organiser mooy janook sa gox mooy di ko defal mairie yi vraiment ñu gis askan wi ñëw uysi ko ñun nag liñ si def mooy lépp li nga xam ne lépp na si bopp askan wi lépp li nga xam ne tey askan wi soxla nañ ko comme ay question ñëw wax ko ak maire bi mu toll leen d'une manière vraiment très poli ak très correct te gis nañ ñëw si askan wi incha allah rabbi danañ ko fexe def dëkk yi comme ni ko maire defee. jiital bokk moomeel bu Darou Salaam di monsieur Moustapha Thiam moom nag di rafetlu bu baax a baax ci bile xalaat ndax kat may nañ ko bunt mu daal di jàkkaarloog askanam waxtaan ak wéccoo ci liggéey ba nga xamante ni ma ngi koy amal. ci gi mën a jàpp rek mooy dafa nekk moment boo xam ne bu am doole la ndax bi ñu la dénkee mu am benn jamono boo xam ne da nga war a rendre compte donc nag ku la jox possibilité boobu pour nga mën a rendre compte kooku da la dumbale donc man dama jàpp ne Y'en a marre daf ma dumbale si liggéey bi may def ndax 2014 laa yore commune bi 2014 ak léegi lépp lu mu ci liggéey kon war naa mën a wax askan wi ne man li ma liggéey lii la donc daf ma faciliter la tâche pour ma mën a communiquer ak sama askan pour wax leen li nga xam ne moo leen liggéey. ca boobu leen ndaje laaj yi ci ëppoon ci askan wa bokk na ci seen dundin gën caa leer wàllum foncier ak lotissement kii di jiital bokk moomeel bi ba tey di ci indi ay tontu. waaw lu si ëpp boo ko dégloo daanaka askan wi lu ñuy wax aussi lu si ëpp si foncier bi la ñu wax maanaam financement yi fi ñu ko def lu si ëpp askan wi waxuñ ci loolu donc nag loolu lu mu si bëgg a wax mooy boo xoolee li ko commencé 2019 ba 2025 rek 298 délibération conseil municipal bu Darou Salaam def na 298 délibération yoo xam ne def nañ ko te amuñu si benn pexe je pense que nous dañ koy war a gérer à l'interne. jury populaire bi mayoon na buntu kii di jiital bokk moomeel bu Darou Salaam mu daal di fësalaat engagement am ci askanu Darou Salaam. dañuy desandi ba tey ci boobu leen dajee ñëwal jury populaire bi nga xamante ne nii rek mouvement Y'en a marre ñoo ko daal di abaloon seen diggante ak maire commune bu Darou Salaam di monsieur Moustapha Thiam moom moomee nga xamante ne sax mu ngi fas yéene naal rek yeneen i projet ànd ci nag lëkkaloo ceek ñeneen jëm nag ci domaine yu ci mel ni wàllu courant bi naka noonu it wàllu maraîchage bi maanaam mbayum noor ci loolee ñu teewlu ko moom njiitu bokk moomeel gu Darou Salaam ci waxtaanam ak soxna Khadija. bindi wax waaye dem uti ay partenaires ndax tey boo xoolee tey problème courant bu ñu posé balaa état central bi le préfet du département de Nioro ba mu amee partenaire boo xam ne italien la ñu wax ko ak Balla wax discuter ak Balla mais dañ ñu ko jox bon fii nii ñun délibération bi ñu def nii pour mën a électrifier loolu ñu def la des ñu jox jaay ko Sénélec pour Sénélec yóbbu ko ndax ñoom ak Sénélec ñoo def link kon déjà loolu ouverture la boo xam ne préoccupation askan ñu ngi wuti solution bi ñu ko mën a def suñuy bokk yi ñu ko bokk àll ba it ñu nangul ñu mën a dem dagg si àll bi la man ñaar fukki hectare mun fa installer panneau solaire yooyu installer fa centrale électrique boobu di togg courant bi di jox Sénélec di ko jaay ñu boole ko pour mën a jox askan wi donc loolu partenariat boobu réussir compétence yi diñ ko jéggaani gune ya fa dëkk si commune bi ñoom la ñuy recruter ñoom la ñuy former ñooy yor liggéey bi ñooy yor centrale bi donc déjà danañ créer emploi xam-xam bi dana yokk soxlay askan wi dana faju si lu mel noonu mais dafa ànd ak beneen tool boo xam ne bénéfice ba ñuy am dañ si xomp financer ko groupement yi financer ko jeunes ya fa nekk pour que tool yooyu ñu mën leen si defal ndox mu leen permettre ñu donc litte mairie bi ndax comme amul état bi yéex a ñëw dañ koy wuti partenariat pour ñu mën a indi solution si partenariat boobu si lañ décroché ces Italiens nga xam ne d'ici peu de temps une délégation italienne dina ñëw ak l'état du Sénégal plus la collectivité territoriale pour ñu mën ko matérialiser. ñu daal di wax ci leneen di ab CDD comité départemental de développement loolu nag la ñu daal di amaloon ci jàppandalu ko préfet département bu Nioro fële ca salle de réunion bu service conseil départemental talaata bi ñu génn nag la ñu ko amaloon di fanweeri fan ci weeru septembre ci teewaayu acteurs yi mu daal di soxal yëpp jubluwaay ba nag bokkoon na ca boobu leen ndaje ngir rek waxtaanee li nga xamante ne nii rek moom mooy waajtaayu ubbiteek école gi
nga xamante ne ni année scolaire 2025-2026 la mu nekk nag ab bunt boo xamante ne ni ay engagement yu bëri acteurs yu daal di wuute daal di nañu ko ca jël ngir rek ñu daal di jox gëdd wala wàccoo ak concept bi nga xamante ne ni moom la ñu teg di ubbi tey jàng tey ci loolee nag IEF bu Nioro moom nag daal dina am ay jafe-jafe ci ay jàngalekat maanaam daal am na lim boo xamante ne nii daal nag matu ca loolu nag mu nga toll ca téeméer ak ñaar fukki enseignant ci diggante préscolaire bi ak moyen secondaire bi ñu ànd ci ak Adama Sène si lu jëm ci waajtaayu ubbiteb l'école bi 2025-2026 benn comité départemental de développement le préfet bu département bu Nioro amuloon ci salle de réunion bu conseil départemental mu boole woon nag acteurs yu yëngatu yëpp ci wàllu njàng mi njàngale mi boobu leen ndaje nag ki ko présidé woon de monsieur Serigne Fall nekk adjoint préfet. D'abord le service d'hygiène par rapport à la désinfection. ci ndorteel yi nag waa service d'hygiène dinañ pomper école yi maire bu ci nekk nag dina joxe lu ci war ci ay jumtukaay ginnaaw nag ba waa service d'hygiène waxee li ñuy soxla ba noppi fii ci commune bu Nioro nag ci lu toll ci fukki école juróom-ñaari yëpp ASC yi ak CGE yi jot nañ leen a nettoyer ba pare sax ci dolli nag daal di nañuy jël ay engagement jëmale ko ci yeneen communes yi ak maire yi nag am nañu yaakaar ni école yëpp dinañ jot seen fourniture laataa nag altine bi ñu dëkkmal ngir ñu mën a respecter mot d'ordre bi ak directive bu ministère de l'éducation nga xam ni dafa bëgg rek école yi daal di tàmbali njàng mi ni kii juróom-ñetti fan ci weeru octobre wi la. Qui veut que l'école fonctionne à partir du 8. ci boppali occasion nag monsieur Mamour Cissé nekk IEF bu Nioro mbébétam rek mooy ñu fexe ba école yi pare ngir dalal ndongo yi ba nga xam ne daañu mën a respecter concept ubbi tey jàng tey. Nous osons espérer que le 8. am nañu yaakaar nag ni fii ak juróom-ñetti fan ci weer wi ñu ne classe yëpp daañu pare ngir mën a dalal ndongo yi te jàngalekat yi nag war nañ cee amale cours ngir ñu mën a respecter lii di ubbi tey jàng tey. Pour matérialiser ce concept de ubbi tey jàng tey. ba tax na nag muy fësal ne rek ne am nañ ñàkkum jàngalekat yu toll ci téeméer ak ñaar fukk ci IEF bu Nioro ci atum ren mi. Chaque at à pareil moment on note un manque d'enseignants. waaw fi mu ne nii boo doon xayma jàngale yëpp muy français muy arabe et autres muy préscolaire ba ci collège yi dina dem téeméer ak ñaar fukk enseignants. ginnaaw loolee nag adjoint préfet di ñaax waajuru ndongo yi rek ñu bàyyi seen doom yi ñu dem ci classe yi ci bésum ubbite l'école bii. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. bàkk ba jib na xibaar tàggat yaram Babacar Ndaw la ñu ci àndal 12 ans ginnaaw bu mu la nuyoo ani loo koy tàmbale. maa ngi lay fay di nuyu auditeur RIP FM bépp lu jëm si wàllum tàggat yaram dinañ ko daal di dooree ak football UFOA U17 ñoom Lions yu Sénégal nag ñu ngi nekk si ab mission qualification si CAN 2026 bi nga xamante ni ñu ngi koy amalee fële sa Mali équipe nationale moins de 17 ans bu Sénégal dana wutali Mali pour participer si tournoi UFOA A mu ngi koy déroulé juróomi fan jàpp fukki fan ak juróom-ñett si weeru octobre atum 2025 compétition boobu nga xamante ni day tax ñu qualifié nag pour phase finale bu Coupe d'Afrique des Nations U17 dana regroupé juróom-ñett say équipe ñu war a disputer ñaari place si zone Sénégal nag doon vainqueur si édition 2018 2021 ak 2024 moom sélectionneur bii di Ousmane Diop dana ko diriger doon responsable du groupe U15 nga xamante ni joueurs yi ko composé ñu ngi leen envoyé foofu sa Mali sélectionneur U17 boobu titulaire bi di Pape Ibrahima Faye mu ngi préparé beneen groupe mondial U17 foofu sa Qatar ñu jàpp ko ñetti fan jàpp fa ñaar fukki fan ak juróom-ñaar si weeru novembre atum 2025 moom Sénégal dina évoluer si groupe B bi ànd fa ak Sierra Leone Mauritanie ak kii di Guinée ñoom xale yooyu nag danañ jéem fa def tout pour bokk si finaliste tournoi boobu pour décrocher seen qualification pour phase finale bu CAN U17 édition 2026 rencontre yi dañu ko dérouler c'est stade Mamadou Diarra ak stade Mamadou Konaté ak stade bële du stade Ouzin Coulibaly nekk foofu sa Bamako ñu wax si leneen mu éliminatoire mondial 2026 Soudan du Sud daal dina joxe liste bi nga xamante ni mooy tax mu affronter Sénégal ak kii di Togo ñoom Soudan du Sud officiellement dina publier na liste 26 joueurs pour ñaari dernière journée de qualification si Coupe du Monde 2026 équipe boobu nga xamante ni Nicolas Dipiou moo ko daal di diriger dana affronter Sénégal fukki fan ci weeru octobre bu 12 heures jotee GMT waaye nag balaa boobu rek dana défier tamit ki nga xamante ni moom mooy Togo fukki fan ak juróom benn
si weeru octobre lay doon. ñu wax si match Ligue des champions yi nga xamante ni ñu ngi leen di xaarati tey ji bokk na si Copenhague bi nga xamante ni dana fekk ji kii di Karabakh bu 16h45 jotee lay doon bu 19h jotee Barcelone dina dalal kii di Paris Saint-Germain waaye ba léegi Monaco ak Manchester City ñoom ñooy daal di laale Dortmund dina dalal Athletic Club Juventus moom day fekk ji Villarreal Olympiakos moom ak Arsenal ñooy daal di daje Bayer Leverkusen di dalal PSV Eindhoven ñu jeexale ko ak Napoli bi nga xamante ni moom ak Sporting ñoom ñooy daal di laale mu yem ak nag fu ñu jeexale seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. ñu sant ko bu baax moom Babacar Ndaw mbokk yi ponk boobu nag moo daal di buuxal yi lee jotaayu xibaar ngeen taaxee lu ñu fàttali leen li ci gënoon fës. RIP FM. Mame Dado Dieng. li ci gënoon fës bokkoon na ci Ligue sénégalaise contre le cancer moom nag daal dina rek joxe coup d'envoi boo jëmee ci fukk ak juróom-benneel yooni édition ci campagne annuelle bi nga xamante ne nii ñeewal na li ñuy wax octobre rose lu ni mel nag ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru septembre lañu ko daal di amaloon mu nekkoon nag ab randonnée pédestre bu daal di am doole fële ca meddu Ndakaaru ya mobilisation boobee nag daal dina nekk rek ab jubluwaay ci ak yeete jëmee rek ci solo bi nga xamante ne nii teel a amal dépistage cancer du sein daal dina ko am teewlu ngeen leen ci yile jotaayu xibaar ginnaaw loolu mbokk yi àddu woon nañu jëmale rek ci mouvement Y'en a marre daal di amuloon ab jury populaire digganteem ak maire bu Daaru Salaam di monsieur Moustapha Thiam fële nag lañ ko amaloon ca buntu makkaanu mbokk moomeel gu Daaru Salaam ndaje moomee nag jëmoon na ci ab weccoo ci ab waxtaan diggante maire ba ak askan ba ci ay tontu ak it laaj ci li nga xamante ni rek moo ñëwal développement wu commune boobee teewlu ngeen leen ci ak yaatal ci yile jotaayu xibaar tàggat yaram mbokk yi moo daal di buuxal yile jotaayu xibaar ñu gërëm leen sant leen Pape Da Fall moo féete woon ci xarale gi ci jàppandal gi ab so sow ci kàddu gi Mame Dado Dieng ñu leen di ñaanal jàmm del di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmm jërë ngeen jëf